Lala. Comment Lala? Dédé, qu'est-ce qu'il y a? Nga bëgg xam Lala. Explique-moi, Lala, mo tax ngay def. Djugal. Djugal. Mama di xey di jakkalok sa mbay ak sa bay. Mané bo bëggé sama wolé ki sa mam. Nak wa xal bi sax ci bopam dafa mam. Yaama ye ci goudi. Goudi lay wax. Da nga baye ha. Sama murum yépp seen jëkëri utul nañ leen appartement. Yow nga tek mu ci ngun ngi rek may la la. Buma tassé sama sey bi tek ko fi. Dama dundat nekkat benen xadi. Jël sama appartement du dundul lu neex, lu noy. Yow na nga nekk fi. Di seyel goro, di seyel ñëk. Sa goro bi nga xamna dafa bono bon bon bokoy nuyu iñane la la fay. Yow ya bon. Yow doom bëgg ñëw ci kër gi la kër gi am dëmm am na sey kër famille yo xamné sey ci appartement sax ko gën wacha pa pa wax ci néna ko bu ma wowe chat man yow duma sa chat man légui yow do chat yow man néna la yeen man may seen kilifa mais Babacar yi man juruma doom ji teud ci ay mat la ki mère gadd wala ay sagari lan mais xana xolo sama kër gi hein seen keur yo melul ni amul len teranga man yalla daf ma wursagale teranga fi la umi judo fi la yaro malheureusement que maynalo mais tu ne mérites pas que mu nek sa jabal ça c'est la vérité parce que badol nga yorlo umi sa dom la waye sama jabar la ba lepp lu war ci mom waratu la man mi la war Babacar lakkat la père man wolof la angane wolof ga wolof la gis nga jek deug bu deme ba limu beug munut ko am ci jeukeram na topé sa wat bopam xol ndax jek la ci nga man munas jek pire la al xame na affaire de lu touti sa bari wu gis nga bat neexul al mom do ko amati mukk lolu ci appartement ba papa yaay ma ñewon waxtaan ak yeen dama fasiyene tuxu avis waaw da bagage dem na ok say ni mom pa bek mer dama ngi xaar ñu ñaanu ñu après ya di dem ko ya ngi dem de. Mais Khamal, tu as pris la décision la plus insensée de ta vie. Tu t'es jeté dans la gueule de la louve.